Sénégal. mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk internet di safo seetaan BNTV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàcci waaye tey nag ñu ngi fii si kër Mbaye Fall daal di fi teewal li nga xam ne moom mooy daayira Ahlou Nabi ñuy organiser seen 14e édition muy gàmmu annuel fii si kër Mbaye Fall nag ñu ngi leen di ziar bu wér di leen jox nag dig daje guddi wala à 17h incha allah di leen fàttali ne fii dinañ fi daal di def plateau balaa loolu nag da ngeen may daal di topp ñu daal di dugg si biir rek ma ànd ak sama caméraman Samba daal di jël li nga xam ne moom mooy xéewal yi nga xam ne ñu ngi koy daal di waajal pour ngoon gi incha allah bàcc let's go. sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaw yal na yàlla nangu ziar. ñu daal lay fekk fii nag fi nga xam ne moom mooy kër Mbaye Fall ñu fi amal daayira Ahlou Nabi nga xam ne ñoo fi amal seen 14e édition ñu daal lay fekk si waañ bi ngay préparer seen i xéewal est-ce que mën nga ñu wax nan ngeen gisee bés bi tay waaw kon asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen ziarawaat di leen joxaat seen wàccuwaay di nuyu bàcc bu baax a baax di ko joxaat wàccuwaayam di wax ne ñu nag moom ñoo dëkk kër Mbaye Fall di suñu grand bu baax tamit di ko ñaanal yàlla ne yàlla na affaire yi gën a yokku daal dañuy ñaan yàlla tamit comme ni ma waxee si programme bi wax dëgg yàlla ñu ngi si depuis 8h ba tey ñu ngi si wàllum añ yeeg yooyu noonu wax dëgg yàlla programme bi moom chaque année daayira mu taxaw bi na fi laahi bu Kamb Tool Dias ñoo ko yàgg di taxawee tamit yàlla suñu borom li ñu si defar réussite bu baax a baax a baax tamit di wax ne ñu ngi si affaire yi daal ñu ngi si affaire yi programme bi moom macha allah instant toll nii ñu ngi si añ yi sóor na nag yëpp dañoo bëgg a julli aji ba pare rek joo séddale añ yeeg yooyu noonu waaw. ñu gis ne nag chaque année ñu daal di koy def chaque année muy gën di am avantage muy gën di neex est-ce que mën nga wax ñiy seetaan BNTV Sénégal lan lañ mën a xaarandi fii ak ngoon incha allah. waaw fii ak ngoon moom nañu xaar ndax saa yu toll nii moom si wàllum waañ bi lañ nekk. ngoon gi mooy fa la programme bi di tàmbalee. am na xadaratul juma guddi gi dañuy gàmm. waaw ngoon gi moom loolu la ñu am ak yooyu noonu. xadaratul juma bi moom ngoon gi la. dañuy tàmbale gàmm gi mooy guddi gi di invité ñëpp tamit si programme bi. di wax ne programme ñëpp la daal ñu ngi si invité képp koo xamante ni mi ngi wax ashadu an laa ilaha illallah ashadu anna muhammadu rasulullah ñu ngi lay invité si programme bi di wax ne amul xaaj amul seen. kon nag ni ngeen comme ni ngeen ko déggee noonu rek ñu ngi daal di continuer daal di wëyal waxtaan bi rek séeréer yi nag ak joolaay gis ngeen xéwal yi bu leen fi ñëw de asalaamaaleykum soxna si ñu ngi lay ziar. ana yàlla nangu ziar. ñu daal lay fekk si waañ bi saxaar si bari na. nan nga gisee tey waañ bi par rapport ak daaw organisé woon nañ ko fi ren est-ce que gis nga ne dafa gën a bëri dafa gën a xumb dafa gën a métti wala noo ko gisee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant suñu ñaari waajur di sant nag Imam Faye muy Pa Adama ndax li yëpp moom la koñ bi bu ñu amee lii rek yàlla ci moom la ko jaarale ndax tàgge boo gis am na jàppal diw loo gis rek am na lu ko yàlla jaarale te yàlla ci moom la ko jaarale ñu koy sant bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér li nga ñu laaj nag nañ ci sa war a tontu parce que ren mooy suñu 14e édition waaw waañ bi moom li ñuy wax ne ku yokkul yaa wàññi waaye waañ bi dafa yokk waaye wàññeekuwul macha allah ñuy kontaan bu baax a baax di ñaan yàlla nag di ko taxawu ba suñuy sët di ko taxawee ci kattanu yàlla ak mbaaxam Pa Adama tam ak imaam yi mu àndal yëpp muy imaam Sarr imaam Diop ak mbooloo mi ñu àndal tonton Paate ñëpp ñu àndal ñi leen ñaan yàlla ñu yàgg ñoo jiite ñu yàgg topp seen ginnaaw di sant nag tam jigéen ñëpp macha allah koñ bi amul murit amul tijaan amul xaadir amul laayeen ñëpp ñoo mobiliser rek nekk ci waañ bi sunu doom yi ñu leen di ñaanal yàlla gudd fan ak wér sutura yàlla na leen ko yàlla defal jigéen ñi tamit ku ci nekk yàlla na yàlla barkeelal sa njaboot li nga bëgg ci sa njaboot daal yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal kontaan nañu macha allah ndax dañuy wax ni ku demul ci altinay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek yaa ngi dem ci àllarbay Firawna te dañuy ñaan yàlla nag di ko yàgg a taxawe ndax jullit moom amul lu ëpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax tàngaay beeg poussière beeg yëpp yëguñu ci dara lépp mbégte la ci ñun di bëgg rek macha allah di ñaan yàlla nag ngeen yàgg koo taxawee yéen tamit macha allah taxawaay yi rafet na yaa na yàlla fay leen yu incha allah. ñu daal leen di bàyyi rek ngeen daal di wëyal di préparer njaaye ne lu ñuy lekk incha allah kay jërëjëf yaay bay maa ngi lay ziar. maa ngi dolli siyaar. ñu daal lay fekk si waañ nga daal téye sa ndox bu sedd. ma téye sama ndox mu sedd rek. naaj bi tàng na naaj bi tàng na affaire bi tàng na waaye lépp sëñ Babacar si jar na ko. yéen a ngi fii depuis ban heure. depuis barki démb ba léegi ñoo ngi fi. yéen a ngi fii. ñoo ngi di tay cere yi defar añ yi defar yëpp daal waaw. kon lan lañ mën a xaarandi si xéewal yi fii ak ngoon. xéewal yi ceeb yaa ngi nii tufa yaa ngi fi soos yaa ngi fi cere yaa ngi fi yëpp xéewal yëpp ak ñu baaw naan. looy wax Imam Faye. Imam Faye li ma koy wax Imam Faye moom sero fot Imam dafa nekk ci koñ bi boo ñun ñëpp xaajalewul séeréer bi xaajalewul tukkulóor bi xaajalewul kenn Imam ku am fi problème mu sol dàllam
dem kër ga bu dee xuloo mu arrangé lu mu mun di doon mu arrangé ban sama kër samay goro bu ñuy jote sax moom laay woo sama doom bu ñuy tudd moom laay woo Imam Faye maa ngi koy bàyyee yàlla ak yonent bi sëñ Touba ak sëriñam bii mu gëm ren yàlla nañ ko teeru yoonu màkk ci Seydina Mouhamed yëpp doy na yéen nag ñu ngi leen di gërëm di leen sant man danga maa neex sax. jërëjëf yaay boy merci beaucoup. voilà yaay booy ñu daal lay fekk fii tey si Kër Mbaye Fall plus précisément fii si Kamb ñuy organiser li nga xam ne moom mooy daayiratul Ahlou Nabi ñu koy organiser seen gàmmu annuel muy seen 14e édition nag ñu daal la fi fekk si waañ bi xam naa naaj bi tàng na waaye dañ lay daal bàyyi nga nuyoo rek wax ñu yow yaay kan tey si daayira Ahlou Nabi. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant suñuy waajur di sant suñuy borom kër di sant imam Adama Faye ndax lii lépp moom la Pa Adama moo ñu indil gàmmu gi ndax yàgg na fii la ñu fekk mais moo ñu indil gàmmu gi bi mooy suñu fukk ak ñeent Pa Adama dañ fi ñuy defal dugg leen ci yàlla lu yàlla wax rek la ñuy defal gàmmu gi nag macha allah barki dem ba léegi ñu ngi fi dinañ togg ay añ togg nañu ay laak suba wàcce kaamel dinañ togg ay añ dinañ togg ay reer dinañ togg ay cere dinañ def lépp boole koog suñu hôtesse su kanamee di nga ñëw fekk ñu sol suñu hôtesse su bëccëg ak suñu hôtesse su ngoon mais lépp grâce Pa Adama Faye la dañ koy ñaanal yal na yàlla guddal fanam wéral cëram ñu ngi gërëm suñu waa koñ bi yëpp jigéen ñi ñëpp jigéen daayira yi amul xàjj amul seen amul chrétiens yi sax dañuy ñëw ci liggéey bi suñu doom yi tamit dañ leen di ñaanal yàlla yal na yàlla defar leen jàmm guddal seen fan wéral seen cër nekk def leen ay mag yu am ñam ay magul islam ci barkeel ñu ngi leen di ñaanal yéen itam bàcc mi itam ñun nag boobu ba léegi ñu nag moom ñooy ànd lépp lu ñuy def day ñëw ci ànd ñu ne leen def leen kon nag dañuy ñaan yal na yàlla yokku yal na yàlla defar lépp gàmmu ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim eggaleeg alhamdulilahi rabil alamin gàmmu ku ne xam ne day neex ndax gàmmu gi Sidi Ahmed ñoo doom maam Abdou Aziz Mbaye Pape An loolu ku ne xam na ne gàmmu la ndax ñooñu rek fu ñu tëggee gàmmu tëdd Seydina Muhammad rek xamal ne gàmmu la dinañ def takkusaan dinañ def salaat bi lii passé dañuy togg ay añ di yóbbu ci hôpital di yóbbu ci daara yëpp dañ koy def fii ba suba wala gannaaw suba Pa Adama daan ñëw leen ngeen togg añ dañuy dem ba Sicap Mbao ba hôpital jéggi pont garage bi yëpp dañuy yóbbu ay añ loolu yëpp à Pa Adama la kon nag ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla guddal fanam wéral cëram moom ak ay soxnaam ak ay njabootam ak yëpp ci barke yonent bi wax ji nag lu ci jaar yoon yàlla la ci kii tamit wax ji jub na macha allah kontaan nañ kon Samba topp ma ñu daal di continuer si biir rek daal di xool ñeneen yaa boo ñu daal lay fekk fii si Kër Mbaye Fall ñu gis ne daayiratu Ahlou Nabi ñoom ñoo daal di organiser li nga xam ne moom mooy seen 14e édition mu nekk seen gàmmu ñu daal la fii fekk nag ngeen nekk si pomme de terre rek yooyu dañ leen bëgg a laaj rek noo leen gisee waañ weeg yooyu. waañ bi rek xanaa kontaan rek dara manqué wul kontaan bu baax a baax di sant yàlla nag di ñaan di ko fekkee at yi bëri waaw dara manqué wul nag lépp a ngi nii ne gàññ nag wax dëgg yàlla. lan ngay wax Imam Faye. Imam xanaa sant ko gërëm ko rek li muy organiser nii chaque année yàlla ko yàlla may wér gudd fan bu ànd ak sutura bu déwénee rek balaa ñu bu ñu gàmmoo ba pare rek fekk ñuy waajal yoonu màkk rek ak suñu alaaji yu baax yi rek loolu lañ leen di ñaanal waaw loolu la ñu constaté bi ñu duggee si waañ bi dañ fa fekk ay góor ak ay jigéen waaye ndaw yee ëpp si waañ bi lan nga jàngatee loolu. ndaw yi dañ leen di jàngal rek pour bu ëllëgee ñun ñii li ñu dese bëreetul waaw bu ko defee ñoom ñu remplacer seen yaay ak seen papa yi rek looloo tax ñoom ñu nekk ci waañ bi waaw. bu ko defee ñu daal lay bàyyi nga woyal si pomme de terre bi man moom damay reer si moom ni may gis ngeen def pomme de terre bi nii. voilà ba léegi rek ñuy woyal gàmmu gi xam naa nag fii kii ñu taxawal nii moom xam naa ko spécial la boobu ba léegi ñu ngi koy wër dañ koy bàyyi mu nuyoo daal di wax moom mooy kenn tey si bés bi. sëñ bi ñu ngi leen soldaaru Sidi Ahmed waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di rafetlu tamit taxawaay bi am na solo lool. ginnaaw nag affaire yi moom ñun la fi yàlla teg bokk ak suñu mbokk yi waa Kamb yi ñu bokk di liggéey ay at su ma jumul bi mooy 14e édition ñu yàgg di ko tewee di ànd ak ñoom kenn du leen wax Kër Mbaye Fall ku mel ni baj bi tamit xam na lépp na muy demee affaire yi daal mu ngi nii waañ baa ngi nii ñoo fi nekk ñu nag booy di daw safar ak marwa ku tax ñu koy def tamit mooy Imam Faye du suñu nijaay bokk ak sama yaay ndey ak baay jël lépp tamit teg ñu ko maak seex bi nga xamante ne ñoo bokk liggéey bi aussi tamit loolu tamit mu doon loo xamante ne lu diisul ak nu munte mel tamit dañ koy yenu ngir lan yaakaar bu ñu am si ñun ak yaakaar bu quartier bi am si ñun ak yaakaar bu daayira bi am si ñun ak booy itam ñi nga xamante ñoo nekk sama ginnaaw gis nga leen ñoo nekk na le soldaar yi mu ngi noonu nag fii moom métti na tar na mais dara liggéeyal yàlla rek ndax kuy liggéeyal yàlla doo tiit doo onk te doo ragal dara lépp looy def tamit yiw rek nga ciy jëlee am na yu programme yu bëri yu fi nekk tamit yoo xamante ne tamit ute naag yi mais ñun yii moo ñu saf te yii moo ñu ñor ñun duñ sonn si lu dut daayira duñ sonn tamit lu dut ci gàmmu
muy Tiwaawoon muy Jaksaaw muy fépp Kër Mbaye Fall nag mu ngi nii ñun Kër Mbaye Fall lañ am amuñ fenn lu dul Kër Mbaye Fall amuñ kenn tamit lu dul suñu daayira amul dara tamit lu dul quartier beeg suñu yaay ak suñu papa yi mu ngi noonu gis nga suba si ba léegi ñu ngi ci taal nañ añ yëpp ko defee dañuy waaj a ñëw yëkk julli ajuma ji continuer waat affaire yi waaw ñun tamit ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di defal tamit taxawaay bi am na solo di leen ñaanal tamit ngeen yàgg di ko fekkee atu bëri ñu koy yàgg di ko defee comme nii yow ñu lay ñaanal bu nekkee amoo borom kër yàlla may la borom kër bu nekkee tamit am nga tamit yàlla jubale leen ak sama gars yi nekk fii waaw. bàyyeeguma la de maanaam yaa ngi ne sànq dañuy julli buñ jullee ba pare est-ce que mun nga wax ñi lay seetaan lan la ñu mën a xaarandi ndax maa ngi fi dégg ay xadaratu juma ak yooyu. xadara bi day am xadara bi day am sunu yëpp ñëw nañ gis ne si loolu lañ nekk programme yi ndax programme bi du programme mu ndaw de tey gàmmu gi mooy gàmmu gi gën a mag Kër Mbaye Fall mooy lu gën a mag dañuy def xadaratul juma à partir de 17h buñ añee nii ba pare bu gaa yëkk añi bañ añ ñu bëri dañuy profité dem sangu waajal takusaan bi pour xadara bi ñu ciy woo ñëpp nag di sàkku tamit si kilifa yi lépp lu ñu fay sikkër lépp lu ñu fay xadara tamit yal nañ ko suñu borom jotal ñu yàgg di ko fekkee ay at yu bëree si barke Muhammad. jërëjëf mbokk internet yi kon yéen a ko gisandoo fi mu ne nii dañuy daal di def noonu rek ba ngoon incha allah rek ñu daal di leen di jox dig daje si xadaratul jumaa ji waaye léegi rek ñu ngi dem si jumaa ji nag daal di fekkee julli ji bu weesee loolu dinañ xaanandi xadaratul jumaa ji 19h bu weesee loolu nag ñu daal di jëm guddi daal leen defal seen plateau spécial fii si biir gàmmu waa daayira waa ahlu nabi daal di ànd ak ñoom ak gàmmu gi kon nag di leen ñaanal gàmmu jàmm nañ ko teewee ay déwéni déwén jërëjëf. BNTV Sénégal.